mala yaakaar ci moom 200 000 500 000 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma mu jaaxle lool heure ndékki bu jotee du ndékki bu heure añ jotee du añ kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp bu heure ndékki jotee te ndékki woo foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee bu heure añ jotee noonu bu heure reer jotee noonu moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ami internet bu association taxawu ñu wéradi maa ngi wax ci turu association bi yëpp di wax ci turu képp koo xamante ni rek bonne volonté nga boo xamante ni jàppale nga ñu ci sunu cas yi nga xamante ni xamuñu nu mu tudd xamuñu ay mbokkam xamuñu ban réew la jógee waaye mu àndoon nag métit bu metti métit bu doy waar métit bu jéggi dayoo ba taxoon ñu ñëw fii ci indi ko fii ci clinique bi nga xam ne mu nekk Sacré-Cœur ba yàlla mujj dogal ñu defal ko li nga xamante ni moom moo koy noppal mooy amputé li nga xamante ni moom moo di loxo bi dañu yaakaaroon ni sax baaraam yi dañuy dindi waaye fekkoon na ni loxo bi yëpp moom moo yàqu loxo boobu nga xamante ni nag médecin yu xarañ yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci clinique bi ñoom ci seen wàllu bopp dindi nañ ko ci valeur lu tolloog 740 750 te ñàkkul dina am yeneen ordonnance de suivi yoo xamante ni moom moo ko war a topp ki nga xamante ni moo nekkoon fii ci hôpital bi di Baye Mbaye Mbuub mii nga xamante ni Mbaye Bam yi nga xam ni membre la ci association bi doon xale bu am jom am fulla am yar ak teggin amee yërmande ba tax mu mën a nekk ak moom fi durant juróomi fan moom Mbaye Ba ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ki nga xamante ni moo jël relève bi mooy Soxna Ndiémé Cissé mi nga xamante ni moom tamit xëj na Mbaye Ba mën na accompagner malade bi waaye xam ngeen jamono bi mu toll période la boo xamante ni période événement la te moom comme day yëngu ci mbirum jënd ak jaay tey duñ ko yàqal njaay moom nga xam ne mu ngi ci dañ ko ciy dëgëral te di leen woo yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan vidéo bi ngeen jàppale ko te yàlla rek tax ngir li muy jaay mën a gën a yomb ci moom te képp koo xamante ni bëgg nga ci li muy jaay boo ko fekkee fële ci diwaanu HLM di nga ci am moom Mbaye Ba di sant membre association bi particulièrement coono bi nga xamante ni daj nañ ko jooy nañ ci seen xol yi fees na dem nañ ba amatuñ sax courage u liggéey ngir yërmande goo xamante ni malade bi ñu bàyyi Dakar vraiment ngeen jàppale ñu ci jàppale ko am solo léegi nag tey ci suba bi ñu xëyee médecin bi dafa ñu woo xamal nañu ni nañu ñëw jël li nga xamante ni jëlee nañ ko ci jëmu doomu aadama bi ñu dem yóbbu ko ci armeel yi denc ko mu nekk lu metti koo xamante ni mi ngi dund ñu jël cëram bi nga xamante ni dindi nañ ko ci kaw yaramam daal di koy fas yéene jiital ci bàmmeel lépp loo xamante ni laaj na ko dinañ ko def ndax lépp lu ci war incha allah dinañ ko def yóbbu ko ci armeel yi nga xamante ni moom moo di armeel Yoff denc ko fa tey sàkku yàlla na fa borom yéex a wuy ji yéen ñi koy seetaan tamit yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér yëkkati kàddu gi jox ko Matar Faye mu yëkkati kàddu ngir amee internet yi nga xamante ne jàppale nañu ba njëg si fii lan la leen Matar Faye di wax Baye Matar. alhamdulilah jërëjëf Baye Ba dañuy doole ziar rek doole sant amee internet yu ànd taxaw ñu wéradi ak képp ku ne ci àdduna tey jàpp ci liggéey bi ñu ngi lay sant cant boo xam ne am na tàmbali mais amul yemuwaay di leen wax nag ne liggéey bi door nañ jàpp ngeen ci ñëpp ndax ba ñu def opération ba amputé benn loxo bi waaye nag des na ndax it waa ji xamuñu turam sax ñun xamuñu ban dëkk la dëkk loolu yëpp beneen liggéey la parce que mënuñu koo faj ni ba pare bàyyiwaat ko ci mbedd beeg yooyu ak amputation kon nag ñu ngi woo Sénégal ñu ngi woo àdduna xam naa Baye Pape dina defar photo yeeg yooyu monté ko pour ku ko xàmmee wala ban réew la dëkk ambassade yi fexe ñu jege ñu jàppale kii mu mën a dellu ci réewam xëy na bu fa demee gis ay mbokkam dina xaw a gën a oyof ci moom nga li dara ne gën a métti nga ne ci réewum jàmbur tumuraanke feebar ñu amputé la teg ci te amoo fa benn mbokk am feebaru xel kon nag ñu ngi woo àdduna di ci woo Sénégal ñëpp xam ne li ko dal métti la trop kenn ku ne ci ñun ñii mënoon na la dal mais sant yàlla bi ñu ci musalee ba ñu mën a jóg ñu nit di ko taxaw kon nag baabu kàddu yi moom la sori ndax vraiment fi mu nekk nii moom li naan xol yi dafa tooy ndax loo def rek danaa ci beneen étape boo xam ne nii bu difficile lay doon mais nag yàlla mi nga xam ne moo ñu ci jàmbaar yi ñu àndal xam ne bu ñu deltu ginnaaw benn yoon yal nañu yàlla dëkkee kàttanal am di jàmm yi ñiy topp association bi lépp loo xam ne ñu ngi koy defee ñu ngi gis xëy na peut-être ñun li ñuy taxaw di wax du bari mais ñu ngi gis lépp lu ngeen di def parce que li ngeen di def yëpp dara umpuñu ci kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak mucc ak mucc. waaw Baye Pape d'abord di leen nuyu fi leen daan nuyoo rek
rek si Taxawu ñu Wéradi TV di remercier ñëpp ñi nga xamante ne jàppale nañu si cas bi ba ñu egg si fii nii dañuy wax alhamdulilah bien vrai que des na lu bari waaye nag sant nañ d'abord parce que ni mu doon métit bi mu doon yëg suñ demee ba tàggale ko moom rek daanaka lépp sax jàll na waaye nag dafa am leneen li nga xamante ne moom moo ci des te Baye Matar wax na ba sànq parce que nit koo xamante ne war a nekk ci mbedd mi amoon ñaari loxo tey jii nga am benn xamuñu fan nga dëkk xamuñu kan mooy sa mbokk alors naka ngay mën a def pour survivre si mbedd bi loolu tamit beneen affaire la ba donc ñuy ñëwaat di leen dagaanaan pour ngeen gën a teg ci cas bi loxo su ko defee en attendant ñuy xam fan la dëkk ndax tantôt wax na Ghana la dëkk tantôt mu ne Afrique du Sud la dëkk donc en attendant ñuy xam war nañ ko mën a am fenn foo xamante ne mën nañ ko faa teg am koo xamante ne dina ko suivre ba keroog ñu koy mën a jébbal ay mboqam incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbokku internet association Taxawu ñu Wéradi TV di leen santaat di leen jaajëfal bu baax a baax di leen waxaat rek di sant ak ngërëm ñu yàlla képp ku jël ñàkkam tàmbal ko ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy woote ci jëm yàlla te yàlla rek tax association ànd Taxawu ñu Wéradi nekk na association boo xam ne ay ndaw ko ŋànk di ay bonne volonté am nañ bëgg gi am nañ yëg gi am nañ yéene gi am nañ yërmande gi liñ manqué rek mooy doole poos moo waral saa su nekk bi lancé vidéo ngir jàmm yàlla di ci jàmm te yàlla rek tax di wax ni képp koo xam ne suñu borom dogal na nga tàmbaloo sa ñax ci jëmm ji ngir ñu tàqali ko fitna bu yàgg bu metti bi doon dund waxal alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla suñu borom def na ko fii ñu ko fekk nag tey mu tëdd fi di dallu damay wax rek ñi nga xam ne ñoo jël seen ñax def ko ci ñooñu yeboo ñu gën a daral seen xel bu baax a baax ndax dimbali nañ koo xam ne da koo yeyoo woon ndax fii ñu nekk nii salle bi am na clim waaye jëmm ñi fi fekk muy dallu mi ngi ñàkk tooy xet bi may dugg léegi nii yëgee bi ma am mooy góor gi donte ni mag la dafa mel ni ku door a duggaat ci àdduna bees ndax àdduna lépp jàmm da koo lal ak salaam ku ne xam na ni nelaw yi ñu ko fekk muy nelaw na leen leer ni xamuñu ko woon yàgg na gisuñu ko woon tam yàgg na waaye biir nañu ni ñu ngi koy door a nelaw ci dundam lu tax ñu wax loolu mooy biñ koy gis métit biñ ko fekkee amul kenn ku ko yàlla di nattoo nga mën koo boole ak nelaw kon suñ ko fekkee fii tey mu tëdd di nelaw mooy jóge na ci coono ak métit bu tar bi mu doon dund ak ndax yàlla lépp ngir yàlla ak association ànd Taxawu ñu Wéradi TV ak ñi nga xam ne ñooy partenaire yi leen di jàppale ñu leen di soññaat rek yoo xam ne ngeen continuer di jàppale association bi jëm yàlla rek tax. Fallou. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar kenn ku ne ci turam ak santam jiital nuyoo bi saa su ne rek ci Baye Fall ndax nu ñu mel rek moo tey ñu bari bëggoon nañoo baax mais suñu borom dogal na ci ñoom xamuñu woon fan lañu mën a jaar pour tàbbi ci yoonu njub ak yoonu mbaax kon tey bu dee wane ni yoon bi lañ war a jaar kon duñ def leen lu sant ñi nga xam te ni tamit saa bu dugalee kaar ñu daw wuy si ko mooy li may faral di wax saa su ne rek doolay jël ndox la te doolay Baye Fall yéen la yéen ñi nga xam te ni saa bu dugalee ngeen jël seen doolay pos ak seen ñax ñëw jàpp ci te yàlla tax di wax ne nag suñu baay bi ak tey moo tëdd fii duñ def lenn lu dul kontaan ndax tey niñ ko fekkee suñu xel dal na mais keroog bi ñuy dem Casamance ñu ngi doon dem de mais suñuy xol demul woon ndax ci liñ ko bàyyi woon métit bi nga xam ne ci lañ ko bàyyi woon ñu koy dund kon nag tey bu ñëwee fekk muy dallu duñ def leen lu sant ak gërëm di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ñu dem ci médecin bi amu ànd ak ñun ñu dem ci morgue bi ngir jël li nga xamante ni moom mooy cëram boobu ñu génne ci moom ñu daal di koy yóbbu denc ko ci kër ga nga xamante ni kenn ku nekk ci ñun muy ñuy xaar ci anam bi nga xamante ni moom la ko sunu borom bëggee te kenn ku ci nekk na ko yàlla namee rek noonu ngay demee kon la yàlla di nam yàlla na dajeeg ñun suñu nameel muy liggéeyal yàlla suñu dund gi lépp yàlla gërëm ko yàlla gërëm ami internet yi yàlla wàcce ci Sénégal jàmm mbooleem lu ñu fi xeex yàlla na fi jógee mbooleem lu ñu fi bëgg yàlla na fi yomb yàlla defal ñëpp jàmm di gërëm waa clinique bi particulièrement di gërëm waa clinique bi mënuñu tëj kàddu yi te joxuñu soxna Ndiémé tey ban taxawaay la fas yéene taxawu ki nga xamante ni moom mooy malade bii nii soxna Ndiémé. waaw xanaa gérer ko rek incha allah def ci li ko war rek. dina ko taxaw xool nu muy demee sàmm ko ba saa yu libéré rek incha allah.
ak saa yëgul ndax li muy def nii yàgg na koo def. bi mu koy def bu nekkagul sama soxna mu daan accompagner malade yu baree bari suñu xel dem ci ki nga xamante ni mooy soxna Khady Sène di malade mental bu jigéen boobu nga xamante ni wannoon na lor te tegoon ko ci mbedd mi tey jii ba mu jëlee ci ñàkk bakkanam. tey jii ba tey ay mbokkam xamuñu fu doomam nekk mu nekk lu metti moom mi accompagner na ki nga xamante ni moom moo di Aïcha Ba moom mi accompagner na ki nga xamante ni moom moo di mooy Baye Ndiawar bëri na ñoo xamante ni moom soxna Ndiémé Cissé accompagner na leen ci yërmande gi mu am mën a nekk ak malade mental association bi li muy rëy suñu amee malade mental bu jigéen bu ñu war a accompagner ci hôpital bu mu mënti doon xel du daj ku dul moom ndax mën na ko yërmande. Okay, so how are you? You're fine. And this morning? This morning? You feel good? Okay. What's your name? Kwame. Kwame Asal Femo. And where do you live? In Ghana. Africa. And your dad? How did you know him? Your dad is in life or no? What the? Your daddy? My daddy. Yeah. That's his name. I don't know. You don't know? Yes. And your mom? I don't know. You don't know? You have a wife? No. No. No child? No. Okay. You're gonna take your breakfast now? Yes. After? Yes. Okay. waaw Baye Pape dañ ko doon laaj rek juste naka la tudd ak fan la dëkk ak lan la bëgg présentement ma xam day ndékki ou pas ne leen si kanam dina ndékki si kàttanu yàlla ok gën a confirmer ne que Ghana la dëkk laaj na papa mais nee na xamu leen ok so you gonna retire of Ghana after you know where do you live in Ghana? Yes, I know. You know there? Yes. Yes. Where do you live in Ghana? Where? Kosovo. Kosovo? Yes. Okay. waaw nee na de bëgg na delluwaat Ghana ma ko doon laaj ndax xam na fan la dëkk ci biir Ghana nee na waaw xam na fa donc ak moom peut-être que benn ville la xam naa suñu parewee ba mu wér ak jàmm bu ñu demee ambassade bi gën a am leeral incha allah. incha allah. ok Kwame. You are here in Senegal. At what time? You here in Senegal? Here. Here, yeah. Well, it's something like drink. This morning? Yes. No. How many times you do here in Senegal? You come from Ghana to Senegal at here. At this year? Yeah. Okay. How many months you do here in Senegal? Yes, I'm passing. Yes, they call me. Who call you? There's the people in the store. They call me. Then tell me. So sometimes then bring. You have friend here in Senegal? No. No friend? No. No brother? No. No sister? No. You don't know anybody here in Senegal? You don't know? No. I don't. You don't know anybody in Senegal? Why you come here in Senegal now? Just passing. Just passing? Yes. To go where? Ghana, Africa. To go Ghana, Africa? Yes. Okay. waaw Baye Pape moom xamul dara fi ñëw laaj nañ ko it ndax am na kenn ku mu fi xam waaye nee na déedéet xamu fi kenn dafa juste de passage la fi jaar pour delluwaat Ghana. ok. ko xam.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء